bismillahi rahmani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi habli yumna sha'bana tey dafa mel ni mooy guddi gi njëkk ci weeru sha'ban dina baax lool ci ñu ciy jàng alquran te settantal itam waxi ku baax ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha te ci wut barke jàngale naw cantiin mu jar settantal aw cantiin dafa am ci kuy settantal bi ma ko déggee mu wax ni sant yàlla lu war la ngir lim nu booleeg nitug yàlla su tedd kii la bëgg a wax ci ni ma déggee te defe naa ni jullit yépp noonu lañ déggee sant yàlla lim nu booleeg ku tedd ki ndax moom moo niy sàkkul ci yàlla lu di barke ba tax guddi gi gi njëkk nag ci Sha'ban ñu ciy sàkkoo leeral bu wér waa diiwaan li ku tedd ki wax ni ci barke bu weer wi di weeru Sha'ban li ku tedd ki wax ni ci barke bu weer wii di weeru Sha'ban te mooy woy wii ku ni shakatu rabbi ala Sha'bana wa ghayrihi min kulli shahrin baana mu mel ni bi mu sante boromam ci weer wi ak bépp weer bu mu mën a feeñ bépp weer bu mu mën a doon ci weer yi mu wax ni xam na ni yàlla bind nit ñi yàlla bind bindeef yi sax ndax alimtu anna Allaha xalaqal wara la wax waaw ne bi mu xamee ni yàlla bind bindeef yi te moom leen waaw yàllaa ko jox itam saar yi alimtu anna Allaha xalaqal wara wa rabbuhum li qad suwara ay fii nag ñetteelu bayit yi ci baawu Sha'ban gi daf ne bayyana li tabyina shakirin alim axin ajabani bi nafin wa ulum mu mel ni kon settantal gi ko yàlla li nga xam ne moom la ñu war a sant moom la ñu war a sant te mooy yàlla ki nga xam ni mooy cantaakoon bi te xam lépp te moo fi des itam moom yàlla daf ko wuyu bi mu ko wooyee ci njariñ daf ko wuyu bi mu ko wooyee ci ay xam-xam daf ko wuyu yàlla daf ko jox xam-xam yépp waaw ba noppi jox ko ijaaba maanaam wuyu ko ci émergence xam ngeen ni yan xaadu lii fatxulu xuyu bi min alim te li mu di dalawndum nee na daal ci par la vérité de ce mois waaw la ko yàlla jox victoire ci la amee réussite itam ci la taxee ba faaw nag nee na itam nag bi mu ko yéenee daf ko yéenee sant ni mu ko bëggee ku ko ne sant moom yàlla ci ni mu ko bëggee moom yàlla mi nga xamante ne bii mooy le seigneur du ciel et de la terre jàpp naa ni lii daal ndax Sha'ban gi daanaka bu nu ko xoolee profit bi mu taxawee alxayri yi itam teewul mu làmboo limub juróom-ñaari asamaan yi làmboo juróom-ñaari suuf yi làmboo limub juróom-ñaari fan yi boo ko adadee mu Sha'ban ni ngeen xam ne ni di waajal ni sun Sha'ban ba ca kanam yi diggante ku tedd ki ak Cheikh Ibrahima Fati salaamu ala man ittabaal huda